waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. maa ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen la yàlla dogal ngeen dëkk kër sëñ Aydara Mbàkke sëñ Aydara Mbàkke di doomi sëñ Daam Faati mu tudde ko magam ju baax ci ñi sax sëñ Aydara Mbàkke te sëñ Aydara Mbàkke sëñ Fallu Mbàkke moo ne woon dëkk bu ne war naa am Aydara ndax Aydara aw Haydara la tudd fu mu nekk aw Haydara du fa am mu ne ko del jëkk ci màggal gi di fi mujj su ko dee aw Haydara du ñëw ci màggal gi moo taxoon moom itam sëñ Daam di rakkam ju ko déggal ju ko bëgg tudde ko sëñ Aydara mii ndax ñaan yàlla mu mel ne sëñ Aydara mooy mu ko tudde ñaan googe mu bàyyam ñaanal nag bëgg mu mel ne turandoom wooye noo ngi koy ñaanal te noo ngi ciy am yaakaar kon nag yàlla na mel ne turandoom woowee la sëñ Fallu yaakaaroon ca turandoom woowee ba wax ko ca nit ñi doon ko gis di ko dund ci sëñ bi ba xam ko ci la yàlla na nekk ci ko yàlla wootal ci sëñ Aydara mii ci turandoom te sëñ Fallu nag bañ ko ne turandoo day am ci morom ci turandoo juróom-yaari jikko mu ne déedéet sàkk ba doyal rek turandoo kay ci jikkoy turandoo sàkk ba doyal rek kon sëñ Aydara mi itam na sàkk ba doyal ci jikkoy turandoo woowee rek jikkoy turandoo sëñ Aydara woowee rek kon noo ngi koy ñaan sunu borom yàlla mu def ko waaw man nag yàlla dafa dogal gone gu xeebu laa waaye nag mag mu xeebuwut moo ma meññi ndax sama baay daa nekk fii di liggéeyal sëñ bi ba am bis mu ànd ak xaritam bu ñax sëñ Matar Fay ne ko gunge ma ci sëñ ba ma dem kalaame ji ñu ànd ñëw dikk fekk sëñ muy julli yor ñoom ñu jógee Mbàkke Kajoor ca daara ja ñëw mu ne sëñ bi ne lu mu doon dox mu ne Abdou Diaw mii de moo naan naa ko gunge mu kalaame si mu ne ko lu mu doon mu ne ko man kat saa aloo daa gudd tooy bañ góor yàlla yi dem bàyyi ma maam Thierno ne ko yow mi nga xam ne la wax yàlla def ko yow looy doy aloo ju gudd ñu tuddee sama baay nag borom dibi gi lu mu wax rek mook bal bu tàkk yam la mu wax rek la ko suñu borom defee ndax maam Thierno ko wax moo ko ne yow la wax yàlla def ko gannaaw lu mu wax yàlla def ko moo tax ñu tuddee ko borom dibi gi moo tax Abdou Diaw borom dibi gi rek réew mépp xam nañ ko adduna sépp xam nañ Abdou Diaw borom dibi gi waaye nag la sos dibi gi xamuñu ko woon waaye fii la dibi gi bàyyi ko ñu di ko sa wax de moom 1910 la woon 1910 la woon ba ñu wëree àll bi ba àggal te àll bi amulum ndox ñu delluwaat wax ko maam Thierno xamal ko ne ko àll ba amutul ndox mën a sëgg ko gor ndax kuy gor day naan loolu la sëñ Mor Jëbu wax maam Thierno mi ko yónni woon 1910 la woon ñu dem eggale ji ñoom seen mbay ba farmanku ca déwén sa nag ñu jekki ba nawet ba xane déeg yëpp fees na ñu doog a ñëw gorsi ko muy 1911 ñu gor ko ba mu tëdd ñu bàyyi gor boobee mu tëdd ñu bàyyi ko dem ferman ko ji ba farmanku mooy bàcc seen i gerte góob seen i dugub semb ko ci ay sàq booba lañ koy def ràbb ay sàq semb ko ca bojji dugub kii semb ca dugub ja bàcc gerte ga jëri ko jal ko léegi loolu mooy farmanko nga xam ne dara desut ca tool yi lépp andi nañ ko ci kër gi moo tudd farmanko sëñ bi ne leen nag del leen fa ngeen gore woon bu ngeen demee ngeen roojal ma ko ñu daal di ñëw rooj ko ba mu egg lépp def genn gu roojéef mu daal di ne waaw jëwriñ nag booy bëgg a fob ci daaraam ab yaafus la lay jox te man li ma soxla góor gu dëra ko ma soxla man gi jëwriñ ju nekk na ma andil ay dongaam ma fobal ci sama bopp la ma bëgg jëwriñ ya booba day jëwriñ yu mag yi yenti jëwriñ la ku ñuy wax sëñ Abibu Gajaga ak ku ñuy wax sëñ Madou Fall Pew ak ku ñuy wax sëñ Abdou Mbakke dégg nga ak ku ñuy wax Mbay Mati Jaw booba ñoom ñeent ñi ñooy ñeenti jëwriñ yu mag yi jëwriñ ju nekk li nga yor ci ay dongo mag ña rek nga xam ne ay ponk lañ mag ña rek mat na juróom fukk gone ya nag moom kenn xamul nu mu toll
waaw amoon na ay xat-xat nag ndax moom bi yàlla dogalee ñu ko sañ ci ab àll dong la woon dégg nga ay pël rek ñoo am ci dëkk bi ñoo ay dégg nga ak rabi àll yi dëkk ci biir àll bi rabi àll yi dëkk ci biir àll bi bi ñu goree gor bi riirum gor bi ak coow li ak leeraay bi dàq na leen ñoom dem nañu léegi pël yee fi des. dañuy faral di dégg ñuy wax naan bi borom daara di sañ ci dëkk bi pël yi ak borom daara dañoo amoon ay jafe-jafe ba xam loolu lu wér la. waaw am na ay pël yu amoon ak moom ay jafe-jafe am na pël yu amoon ak moom ay jafe-jafe pël bu ñu daa wax ardo mbay naar pël bu dëgër bopp la woon ci pël yi daan soow ak sëñ bi bañ mu dëkk fi coo ci la ñooña la bokkoon ku ñuy wax ardo mbay naar mi ngi dëkkoon fi pël gu ci boori ndugóor gi rek bala nga àgg kii bi foofu lañ dëkkoon léegi moom kooku moom dafay jógee boo daal dem ba ci àll bi rek xamee fu mu dee waaye moom moo jëkkoon a amoon ak sëñ bi ay jafe-jafe ak jafe-jafe yi mooy bëgg koo tere bëgg a tere sëñ bi sañ fi rek te sëñ bi moom li mu yor ci mbooloo xëjuñu ci pël kon xam nga jafe-jafe yi muy des mooy ay caay-caay rek lay wala ay pexe yoo xam ne yi ne yu pexe boppam rek la yu mën a fexe ak moroom yi pëlam rek waaye ñeme wuñ sëñ bi ndax sëñ bi mbooloo la àndal la yor ko yor mbooloo moo xam ne bii ne ëpp nañu wet gu ne lépp ñaar téeméeri nekk na fa mbaa téeméeri teg nangam nekk na fa xam nga ne pël boo xam ne lu bari ñetti nit lay doon mbaa juróomi nit xam nga ñëwee wuñu dal ci kawam ne ko loolu ay pexe rek la ñuy jublu